booba tey de maa ngi dégg ay arrestation jàpp ñenn ndeysaan ñu ne ñooy ñu doon taal yàlla bi ñu sàkk pourtant ñi ñu war a jàpp dëgg-dëgg ñu ngay circuler ñu ngay circuler de depuis bi ñu tuddee lu jëm ci Cour des comptes bi ñañ ci tudd ñooñu sax au moins sax waroon na leen oo sax ñu déglu leen bokk sax après ñu waxuma sax waxi jàppa mais neen leen woo sax Sénégalais yi xam ne woo neen ñi nga xamante ne tuddoon nañ leen ci Cour des comptes bi te loolu c'est sérieux ndaxte alal gi dafa bëri ñooñu leen war a jàppa waaye ay diw moo taal fii diw moo wax fii moo wax lii gendarmerie te pourtant donte ne Azura lu mu wax si ñenn ñi diis na Kaliphone pourtant fii la taxaw saaga gendarmerie saaga police ba teg si leneen ak leneen te pourtant mu ngi libre bañ koy jàppale jàppee ñu ko ngir loolu waaye nag li ma leen a fàttali rek ba leen fàtte ne il existe une justice divine te moytu leen nag moytu leen bu baax a baax yéen ñi nekk ci ginnaaw loolu moytu leen bu baax li ci kanam du yomb wallaay azim du yomb xaw ma na xam ne loolu nag du yomb bu mën a du yomb nag laaw buur bi moo tax ma la wax ndaxte yéen yàlla du leen seetaan ngeen a def la leen neex yàlla su boppam moo dul seetaan ngeen ne def la leen neex askan wi jàpp tëj kasa xët ngeen jàpp tëj cependant yéen sàcc yi nekk seen biir yéen a ngi libre comme le vent yàlla baax na